أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي لقل لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم بارك شيخ الخديم mbokki Touba Allemagne TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di nuyu seen internet ak seen mboolem téléspectateurs yi di leen nuyu di leen ziare bu baax a baax nekk ci kaddu gi seen mbokkum taalibe la Mahmoudane Mbacké parce que ñëw rek seen dogin ay kaddu ci diggante ci weer yu ngi nekk di weeru ki gën ci bindee bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko Sëñ Tuubaa jàngale waroon na waxtaan ak mbokki taalibe rek ci weer wi ni ko Sëñ Tuubaa daan dundee ni ko Sëñ Tuubaa daan dundale ki nga xamante ne nii nag mooy ki feeñ ci weer wi it am la Sëñ Tuubaa meloon ci moom am la Sëñ Tuubaa daan doxalee ak moom ba weer wi egsee it ni muy àndee ak moom mu mel ni rek nañ koy waxee rek weer la boo xamante ne nii mooy li ko Sëñ Tuubaa waxte li ko Sëñ Tuubaa waxee rek shahru mawlidun nabi bahjatu shuhur Sëñ Tuubaa nee na bu doon weer yi ay jigéen lañu ay soxna lañu bu nga rangee weeru gàmm mooy seen miis ci niñ ko mën a misaalee mu leer ci bopp nit ñi weer yëpp buñ taxawoon doon ay soxna Sëñ Tuubaa nee na weeru gàmm mooy seen miis mooy miis soxna yi moo ci dàq moo ci gën ëpp taar moo ci ëpp ngëneel ndax ki ci feeñ moo ëpp taar ci lépp moo ëpp ngëneel ci lépp bu dul woon moom dara du am di weeru xewal di weeru barke di weeru teraanga ak yiw ndax lépp lu ñu yàlla defal ci yërmande ak xewal ak barke teraanga rek ci weer wi la wàcc mooy ki nga xamante ni moo gën ci di yàlla bind ci la wàcc kon nag weer la wu mat a fonk mat a jàpp mat a téye li weer la waxante ni ku ne yëg na ni Sénégal ak fudul Sénégal ñu ngi koy dundal ci ni ko Sëñ Tuubaa waxee rek ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isndiyaadil minnati li ma wax di seen mu'azzam di ko def ci sunna jàng alquran jàng ay xasaayit tudd yàlla def ay berne salaatu ala nabi waaye man di ko def addee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu egsee nag sëriñ bi nga xamante ni nag moom da ko daan def xam ni def gu yàgg sax def gi sax wax ni am na ba nga xam ne wax ni géetu na Sëñ Tuubaa ndax wax nañ ni soxna maam Aysatu Naawel nga xamante ne moo jur Maam Mor moo jur soxna Jaaratullaahi wax nañ ni daana ko def ba sëriñ bi ci zahir feeñagut waaye wax nañ ni soxna su Naawel daana ko def lu yàgg ba noona ni Sëñ Tuubaa ñëwee feeñ jamono mel ni mel ànd ak mu waaj ba jekk fees dell ak bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dund ci biiram waaye nag nekkoon ci keppaaru waajuram mënutoon a fësal dara ci kanamu waajuram doon sëriñam doon léppam Sëñ Tuubaa it nekkoon ab taalibeem newoon ci agronam rek du feeñal dara du wane dara lu mu bëgg it da koy téye rek yoonu murit noonu ko Sëñ Tuubaa fase woon waaye lépp bi waajuram di dund it mënu ko woon a génne waaye gàmm it noonu ko Sëñ Tuubaa fase woon ci xolam di dundal guddi Yonent bi daa ko def moom kese en secret ndax mënutoo a feeñal dara bi waajuram nekkee waaye nag aussi ni at mi fi waajuram génnee àdduna rek ca at mooma la ko tàmbalee Mbàkke Kajoor di ko fa def ba ni mu jógee Mbàkke Kajoor ni mu ñëwee Mbàkke mu koy def ni mu jógee Mbàkke it dem Daaru Salaam Sëñ Tuubaa di fa gàmmu ba ni mu jógee Daaru Salaam sëñ gi Tuubaa it mu gàmm fa gàmm yu xumb sax ba ni mu demee ci géej gi nag gàmm yu xumb yooyu nag mujj doon gàmm yu wéet ndax géej gi moom ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa rek a fa nekkoon amul Sëñ Tuubaa nee na daana ut xéewal sax di ko bëgg a joxe ngir li mu waxoon ni ku màggal guddi Yonent bi sukkarin aw laxam yi ku ci def ñamu sukkar ba ñamu
jox ko aw nit waaye Sëñ Tuubaa nee na daanaa ko def te du ma gis ko ma ko jox muy bind ay xasida rek di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom di ko yëkkatil ay xasida takk di ndiggam di dox ci tefas gi di yëkkati ay xasida ngir rek di ko màggale ko digg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag di wane rek bëgg gi am ci moom cafeel gi am ci moom ak ñaakaar gi mu ko ñaakaar ak doyloo gi mu ko doyloo ak doxale gi mu doxale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante ak boromam wante ni dara raxu ci loolu nag di dem ba Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi ñëwaat bu ñëwee Murtani mu ko doon taxawal waaye nag mi ngi gën a fesee ci yéen ak njaareem nag ci la gàmmoo yu am solo sax gàmmu yu bari mbooloo lool ba wax nañ ne sax bis am na gàmm goo xamante ni soxna gouverneur bi nekkoon njaareem dafa ñëwoon doon saraan si ba réer ci mbooloo mi ndax mbooloo mu bari te lii boobu sëñ bi dafa daan taxawaay bu am solo ci jàng alquran jàng xasida salaatu ala nabi kuréel yi nga xamante ni nga waxee ni ñeenti kuréel daan doon kuréel bi di jàng jësbu bi mawaahibu bi muqaddimaat bi barzan mu jàngee fukki bayit ak ñaar ci jësbu jàng fukk ak ñaar ci barzan jàng fukk ak ñaar ci mawaahibu ak muqaddimaat jàng fukk ak ñaar ci barzan noonu Sëñ Tuubaa di defar ay xéwal ci loxol boppam defar meew defar warga defar ay ñam di ko séddale boppam nga xam ni bis boobu moom da ko ñoroon lool ndax sax wax nañ ni Sëñ Tuubaa gis ko yëmutoon waaye ñaari weer yi moom daanañ wax ni daana accessible lool ñu gis ko muy dox ci kees yi ñëpp di ko gis muy dox di waxtaan ak nit ñi di ree di mel ni ku leen di bégal muy weeru koor ak weeru gàmmu waaw weer woowu nga xamante ne nii mooy weeru sangam ba sallallahu alayhi wa sallam moom bi nga xamante ne nii moom rek la jaayanteel ne bëggul dara waaw lu dul moom rek waaw Sëñ Tuubaa na ko gannaaw waaw lu dul sallallahu alayhi wa sallam rek sëriñ bi wan na ko gannaaw toggoo ci ay coono nag yu bare ndax coono yi rek mi ngi tàmbalee ci tukki bi bi muy wax génn ku ne xam na li mu wax mooy xaar ci yéema sabti samina achar waaye nag te xidmatil muxtaar génn liggéey li Yonent bi rek moo tax mooy daj coono yu bari yi kon gis nga coono yu bare yi mu dajit yépp rek jëmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax waaye nag ki mu ko dajal jar na ko ndax moom la suñu borom bind def ko mu gën lépp nga xamante ni lu yàlla bind rek min nuurihi kullu nuurin saati'un bi sana nuurun nuur wal xamari Sëñ Tuubaa nee na ci leeral gi rek ci la leer yëpp di leere lu dul moom moo na leeral jant yeeg weer yeeg biddiw yi lépp rek ci moom la leere nag Sëñ Tuubaa nag dafa ko wasilaam lool ba wax ni baa na ni man lahu maaqul anna wasilati huwa rasul Sëñ Tuubaa jógee rek daf ne dañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne bëri rek wuti suñu borom tegtal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal na yàlla ala muhammadin mais suñu borom tegtale Yonent bi nag Sëñ Tuubaa nee na amatuma yitte ki dara ci moom rek la am yitte waaw di ko diggéeyee rek ak di ko way di ko tagg di julli ci moom lu ne nag wax nag ko lu ne xeetu wax boo jàpp rek nii waxu ko Yonent bi rek wax nag ko waaw lii gars yi di wax son excellence Sëñ Tuubaa noonu la defal loolu la nax Yonent bi son excellence daa naan Muhammad moo son excellence daa naan bu nga gis ni bëgg wekk Sëñ Tuubaa la yem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ni mu ko bëgg ni mu ko wegee ak fi mu ko teg ndax tey président de la République bu doon dox ci tapis rouge lay dox ci tapis rouge dañ koy dalal bu dox ci Sëñ Tuubaa nee na Yonent bi yelloo tapis rouge nee na Yonent bi yelloo na tapis rouge daa waxoon ni xaddi wiqaayatun rijlil mujtabaa amma yudaaki shawatan wa qaraba Sëñ Tuubaa nee na bu Yonent bi doon dox jiit ba dara luy laal Yonent bi war koo laal Sëñ Tuubaa nee na dàq ko loolu du ay teggin nee na da ngay ñëw tëdd ci kaw loolu di la fet Yonent bi di jaar sa kaw di jàll xat di jaaltuhu turaba naalihi yaa laytani laxazani fadlihi ndax neen bu ma fekkoon nag moom muy dox suuf du ko laal ndax buy dox sama lex naa teg ci suuf mu gaar sama lex ba ci kaw di jàll nga xamante ni loolu moom fala ak bëgg mën a yam nga xam ni li mu am lépp da ko jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam njabootam alalam bindam dundam diineem xamam lépp da ko jox nafsi wa diini suma ahli wala diineem sax da ko jox Yonent bi nafsi sama bakkan wa ahli ak sama njaboot sama nafsi wa diini ak sama diine suma ahli wala sama ñoñ ak samay doom làkk wa di atun abad jox naa la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sa njot bu faaw jumlatu maali wa midaadi wal xilam addiyatu li Mustafa baabi ñaam
Sëñ Tuubaa nee na sama alal gépp yu ma timaal yi wala mi daal di ak sama daa yëpp wala xalam ak sama xalima yëpp wax dëgg yàlla Mustafa Baabi neex jox naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy addiya ñu gis ni da koy melal ci xeetu melal yu ne maanaam melal yi ku bëgg nga xamante ni loolu shawq la nit ki boo ko bëggee da nga koy melal ci xeetu melokaan yoo xamante ni da ngay tudd dara ci wetam muy lu ndaw nga tudd lu mag muy lu rëy Sëñ Tuubaa noonu la melal na ko Yonent bi waaw Sëñ Tuubaa daa naan faataka so ibnu abdullahi bi fadallah waaye nag innal kawaakiba yox fiiha sinimar bu leen géngamle doomi abdullahi ji ndax biddiw lu mu leer bu leeree rek ab jant daa génn na ñëpp ay jant lañ Yonent bi su génnee ay biddiw lañu Yonent bi su génnee rek moom mooy jant bi waaw daana naan li kulli minnatil ahyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru ku nekk rek ci gaa yu baax yi am nga cër waaye nag ahmadul muxtaar mii nga tuddee muxtaar moom il est unique muxtaar la suñu borom tànn la waaw suñu borom tànn la suñu borom dafa tànn Yonent bi waaw anal karimu antal karimu anal xadimu daaran uddimu fi kasane Sëñ Tuubaa mos bëgg doon dara ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul ab surgaam lu dul ab liggéeykatam waaw yaay ko tedd ki yow yaay ko tedd ki yaay ko baax ki yaay ko gën ñëpp anal xadimu nag ma may rek ma doon ki lay liggéeyal ba faaw daaran nag uddimu waxtu bu nekk rek danaa saxal ay way ci yow moo taxit nag fu mu toll rek nga salaatu sitta ma taxi sitta taati ibatama addisaa yi fukki weer ak ñaar la at mi Sëñ Tuubaa nee na sàlloo naa fukki weer juróom-benn weer yi di julli ci moom sàlloo juróom-benn weer yi di ko tagg waaw nga gis ni fu bari day wax naan ala man alayya wala tusadih lahu kulla amin hadaya madia ki nga xamante ni toggoo naa ci moom at mu nekk ay addiye way yu neex gis ni loo alayya wajhillaahi daynu sanan mustaxsirin kulla amin ñam yaxtaaru léeg-léeg mu ni sax addiye la léeg-léeg mu ni bor la bu ma ko yoree dama ko koy fay nga gis ni nu ne rek jim na ko waaye waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu na xasida goo xamante ne def naan bidayatul maahi nihayatul xiyaari faddalahu ala wara zuxtiyaar naan tàmbali jeexitalu gaa yu baax yi mooy tàmbale Yonent bi gis ni gaa yi bi ñu dawee ba jeex Sëñ Tuubaa nag nee na foofu la Yonent bi tàmbale waaye Yonent bi nag ni mel yàlla ko ne melal ndax ay teddaga ay ngëneel ay yiw ak mbaax lépp la suñu borom boole daxañ ko ci jëmmum ji moo tax Sëñ Tuubaa sax am na xasi dëgg mu ko wax lak la fadlu yaa muxtaar yaa sayyidi la war a alayka salaamullahi yaa man maxaazula lakar yaa rànga mu bi ngëneel yi lakal fadlu ngëneel mu bi ngëneel yëpp yaa ko suñu borom rànga yaa muxtaar lakal fadlu yaa muxtaar alayka salaamullahi yaa man maxaazula yàlla sëlmal yàlla julli suñu borom nekk ci yow ak jàmmam yow mi nga xamante ne nii lépp lu di kàccoor lépp lu di mbon yaa ko fi jëlee nga xam ni lépp lu duy yiw lépp lu di mbaax lépp luy teraanga lépp luy ngëneel rek suñu borom def na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën ñëpp nag waaw suñu borom waajal ko ci ay jikko ba bi mu koy tàggat moom suñu borom dafa wax ni daf ni ko néew ko yaa gën ñëpp ndey néew ko yaa gën ñëpp baay néew ko yi sa juddu bu rafet bi nga am waaye dafa ni wa innaka la ala xuluqin azim waaw de borom jikko ji rafet nga jikko yi baax yëpp rek yaa taxaw seen kaw yaa leen tiim loolu nag la gënee ñëpp ndax alxuraan day wax ni Yonent bi bu ko suñu borom bëggee tagg da ko ni law kunta fazzan da bi nga koy wax da ko nii nag boo xaxatoon xol mën a boddee mën a jànniwaatee lan fa doomi xaw ni ko kon foo toog kenn dafa toog waaye foo toog rek ñëpp wër la loolu ak mbaax rek moo ko def loolu yiw rek moo ko def ndax Sëñ Tuubaa sax naan ku weex ni gaynde rek wet ni gaynde waaye kon Yonent bi nga gis ni da daan toog fu mu toog ñëpp wër ko muy waxtaan ak saxaaba yi di leen soññ di leen dimbale ci ñu xam ci ñu gën a gëm yàlla di leen dimbale ci dëgëral leen ci gëm yàlla dëgëral leen ci topp ko dëgëral leen ci am yaqin lool ki ni li ñu nekk mooy dëgg loolu yëpp nag ànd ak loolu suñu borom di ko teg ay nattu mu gën dàq muñ ñëpp nag waaw làqal baraaya wax ma sabaar Sëñ Tuubaa làqal edaaf baraaya wax ma sabaar Sëñ Tuubaa nee na daje naag métit wu nekk waaye nag sabaar la xam nga sabaar mooy tawkiitu sabru maanaam muñkat ab muñaakoon la waxul muñkat la muñaakoon nag mooy ko am te ni da nga ko dëkkee xam nga muñkat moom léeg-léeg nga mu yàgg
nga pété les plombs waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom sabbaar la moom mos cee jóg waaw noonu it la nekkee shakkaar mos a jóg ci sant mos a jóg ci muñ waaw ndax suñu borom dañu ko defal naa la xéewal yëpp ubbil naa la bunt yëpp jéggal naa la loo mos a def ak loo mos a def donte mos a def dara loo xamante ne neexul yàlla waaye bi ko suñu borom waxee ci mbaax ga ak yiw ga day julli rek di julli ba tànk yi neewi Sayyidatuna Aïcha ne ko waaye ko baax ci nag julli yi yow sa borom nee na baal na la li ngay defagul ak li nga defi yëpp suñu borom nee na jéggal na la naa nag nga mën a dallu da ko ne afala akuna abdan shakura ndax du ma nekk ab cantaakoon nag kon gannaaw yàlla defal na ma teraanga yu toll nii defal na ma yiw toll nii kay sant ko nag war na kon kay baaxee rek ma sant yàlla ci jëf ji waaye nag ànd ak loolu it suñu borom booleel ko ay nit ñu baax waaw ay saxaaba yoo xamante ni dañ koo dimbali ci daawam bi mu wootee ndax yonte bi mu wootee rek Sayyidatuna Xadija moo njëkk a gëm du jigéen kon jigéen ñi am nañ wàll ci diine am nañ ci taxawaay bu rëy ndax Xadija njëkk a gëm yonte bi sallallahu alayhi wasallam ci jigéen ci gone yi Seydina Aliyu karamallahu wajhahu ci mag ñi Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu waaye nag yàlla boole ko ñeneen Seydina Usmaan tuub Seydina Omar tuub gis na ñooy al-xulafaa rashidun ñooy ñeent ñi nga xamante ni ñoo gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu sax ñoo ko wuti ci xilaafa gi ata xilaafa gi di das waaye nag ñu dimbali ko lool ci xam dimbali ko ci seen doole dimbali ko ci seen alal dimbali ko ci seen man dimbali ko ci seen lépp ba ngay gis Sëñ Tuubaa léegi tagg fu bare waaw heure bu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek teg leen ci nga gis sax ci ma xadim mat daa mel ni dañ ko fàttali day way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jàgg ni ayaa xaadima muxtaar laa tansa sax boobu faman yansahum fal mat xul mu xattaw mel dañ ko ni yow ay xaadima na muxtaar bul fàtte saxaaba yi de boo leen fàttee way woo way yonent bi rek ñu rëdd ci biir rouge mu tàmbalee nag Abubakar leen siddiq zo siddiq wala fa rafiqu nabi Mustafa gaar an baw abou xabsanil faruqu sarwaahu naadirun bi tazadinul Mustafa ijza afi sax bi man daaha ibnu afana zal xaya lahu nooru suma nooru ni'mal mubawi ay nag aboo sibta yëri muxtaar wax boobu ni amihi aliyun ala faxtira ni'mal mujarra ñeent saxaaba yi jeex na mu ñëw ci boppam nag daan ne asaxba rasulallahi ñii ñooy saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inni xaddimuhu man nag maa ngi koy liggéeyal ñii nag ay saxaabam lañ ñooy ay saxaabam ñu àndoon nag moom taxawal Badar taxawal Xandaq xunee nekk Uhud ak man nag maa ngi koy liggéeyal inni xaddimuhu fu bëree bëri mu andi leen ci ay siixa yu wute waaw ci mawaahibu nga gis ne alal atiqi baabi tadiqi akal ususé ku lari daay alal waziri sayfil basiri alal diyaay ak xayaay alal xaribi nga gis ne ku ci nekk rek am na dàkkan bu mun a jox waaye yow la ci jublu muy ñeenti saxaaba yooyu am na yeneen xasida yoo xamante ni sax yaatal na ko ba tudd ci al ashara al bashiruna bil janna am na ci xasida goo xamante ni gu mel ni toppatu tudd na ci ñeen fukk ci ñoom ñoo xamante ni nii sa borom li na leen ñu bëree bëri Abbas Zayd Abu Darda ñu bëree bëri Sëñ Tuubaa tudd na leen ci saxaaba yent bi def tawasul ci ñoom ñaan ci seen barke am na xasida gu mu tudd sax asmaa ahli badrin nga xamante ne nii saxaaba yi 313 ci badar yëpp Sëñ Tuubaa tudd na leen way leen def tawasul ci ñoom ñaan ki seen barke ak barke rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom daal nga gis ni ak bëggam ci yonent bi ak safoom tax na ba muy wax ni guddi gi nag guddi gi ñu war a màggal la waaye nag ak ni ñu koy màggalee wax naa ko ci njëlbeen gi guddi gi ñu war a màggal la guddi gi ñu war a taxawe la guddi gi ñu war a waggar la ndax ki ci feeñ melokaanam ak yam waaye nag nan lañ koy defee suñ ci war dafa waxoon ni mawliduhu muazzamun mubarakun muxtaramun ta'zimuhu yan xatimu ala zawi taqaddum juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mawliduhu muazzamun lu màggal dafa yàlla mubarakun lu ñu ormal la lu barkeel la muxtaramun lu ñu taral la ta'zimuhu màggal ko yan xatimu ala zawi taqaddum war na képp ku taxaw ci kanamu mbooloo màggal guddi gi war na képp ku ne ci kanamu mbooloo ak mbooloo ma lu ñu mën a doon màggal guddi gi war na waaye nag daana nag ta'zimuhu bi sunnati def ko nag ci sunna ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadil minnati li muxlisin mu'azzami daana nag màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ci sunna nag mooy jàng alquran jàng xasida tudd yàlla salaatu ala nabi defar ay berde waaye nag moytu lépp loo xamante ni nii dafa turu fo
baa muy nduru caaxaan baa muy nduru jaxasoo góor ak jigéen baa muy nduru loo xamante ne nii ay bidang la baa nangam lépp loo xamante ne nii mag ñi boole ñu ko ci woon nga bañ ko cee boole waaye daal nee na moom ku ko def ci sunna ta'zimuhu bi sunnati yàqudu naa li ganati ku ko màggal te màggal ko ci sunna dana la amat jëme la aljanna dana yokkit say xeewal waaye nag kan la yokk ay xewalam li muxlisin muazzami njël képp koo xamante ne ni màggal na ko waaye nag sellal na ko lay